daa ngi nii boo xam ne waral nag kenn nit ñàkk ci bakkanam. accident la boo xam ne benn taxi DL 2737D moom moo jóge woon ca garage kër Serigne Mor Mbay Cissé loolu nag Jurbel la ngir war a dem ca Touba daal di daje nag ak benn minicar fi nga xam ne mooy tolloog fi ñuy wax Dalangaabu. ki nga xam ne nag moo ki ñàkk bakkanam moom mi ngi woon ci taxi bi di wéy ki turu Samba Mamadou Ba mi ngi gane àdduna la 5 février 1971 ca Lubël Keleli loolu nag nee ñu ma nga ca dëkk boobu nag nee ñu ma nga ca Linguère. mu mel ne nag moom dafa mel ne dañoo gisate mbokkam ba tax na daal ñuy wax ne ngir bépp information ci monsieur Ba moomu ku ci bëgg a xam dara na woo gendarmerie bu Mbàkke ndax kat moom yi dafa ñàkk bakkanam ci benn accident ginnaaw bi mu jógee woon ca garage bu Serigne Mor Mbay Cissé nekk ci Jurbel dëgg ma loon Touba oto bi mu nekkoon nag daje ak benn minicar mu ñàkk ci bakkanam.